seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi kon su ko defee dafa mel ne ñoo ngi ci jeexantalu liggéey bi ñoo ngi nii ci kanam Serigne Mouhamadou Diaw mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi fas yéene jottali kàddu yu ngërëm ak kàddu yu cant ci taxawaay bi nga xam ne mbokk yi ak taalibe bi yëpp am nañ ko ci liggéey bi xam naa ñu bañ a guddal jël kàddu gi jox ko sëñ Maam Góor Diaw mi nga xam ne mooy njiital fédération générale bi bu jëlee kàddu ba noppi dina jox sëñ Axma mu wax ci kàddu sëriñ bi kon ñu maase teewlu sëñ Maam Góor Diaw mi nga xam ne moo jiite liggéey bi kon sëñ Maam Góor bismillah. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sunu sëriñ sëñ Modou Diaw di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram di feddali suñu laxasaay ak suñu njëbal di ñaan yàlla mu nangul ñu ko. naka noonu itam noonu la ñuy ziare sëñ Baara ak sëñ Ahma ak sëñ Cheikh Fat Fall ak mboolem ay rakam ak mboolem njabootu sëñ bi yëpp ñu ngi leen di ziar baax di leen ñaanal yàlla tawféex di ziare itam mbokk taalibe yi fi teew yëpp di leen ñaanal yàlla tawféex. di am mbégte itam di leen sant bu baax comme ni ko sëñ bi waxee di leen jottali itam santuk sëriñ bi ndaxte wax dëgg yàlla li sëñ bi bëggoon def ngeen ko sëñ bi dafa woote ngeen wuy si ko ci seen jëmm ak ci seen i jëf. te ngeen jëfee ko itam jëfin wu mucc ayib ndaxte wax dëgg yàlla tey jii nii ñuy waxe yéen ñi nga xam ne si ñoom ñoo des ci tool bi bëreetuñ kon nag bu yaakaar naa bu ñu demee ba ñun ñoo fi des loolu ak sant yàlla la ndaxte bu leen yàkkamti mu ko ngir njëkk a ñibbi yaakaar ne moom mooy xéewal gi mooy ki la fi gën a mujj rek moo la gën a ëpp ay xéewal ndaxte tool yi loo ko gën a ñedd rek yow di gën a bari le ndax tey jii bu fekkonte ne yàlla day taw fii xaalis kenn du ko fatu ji kenn ku ci nekk moom loo mën a gàddu da nga ko gàddu te boo moytu da nga dikkaat dolliwaat ko te lii nag moo ëpp doole fuuf loola kon nag lii ñu nekk nii bu leen ko xeeb mukk ndaxte liggéey la boo xam ne si amul dara lu ko mën a yàq du seytaane du àdduna du leneen ndax fa ko yàlla di denc kenn joti jiwu fa ba koy yàq kon nag bu ñuy def lu mel nii nañ ci am fulla nañ ci jëmbat fayda def ko defin woo xam ne si sëñ bi danañ ci bég ndaxte bu ci sëñ bi bégee ba gërëm ñu rek ñun am nañ gërëm loo xam ne si iblis si jëmmi boppam mënu ci dara te ngërëm loolee lépp loo xam ne si yan nañ ko attan na ko loolu moom mbay boo ñu xam ko ndaxte fa ko yàlla denc moom moo sori te dafa nekk lu gënal yàlla suñu borom ndaxte maanaam liggéey bi ñu def fii bu leen yaakaar ne ak ñàkk fayda wala ak ñàkk luñ def moo tax ñu ñëw fii dañoo am suñuy tool dañ koo bàyyi am suñuy kër dañ koo bàyyi ñëw fii di liggéeyal sëñ bi maanaam tey jii bu fekkonte ne da ngaa xëy ci yittey doomu aadama bi gën a ñàkk solo ci li yàlla bind comme ni ma ko mën a waxee yàlla suñu borom dana la ca gërëm goo xam ne si yow doo xam sax nu mu toll. tey ji suba rek sëñ Modou Diaw mi ngi ma doon nettali benn imam bu doon jiite ba sëñ bi Abdou Aziz dikkee ne ko yow moto imam li nga war a def mooy da ngaa war a dem raxasi duus moom te moom imaam la woon mu bàyyi imaam bi dem ca duus di raxas ba bale ga dagg mu daal di bàyyi noonu sëñ Abdou Aziz dikkaat ne ko loo tee raxas duus yi mu ne man de sama bale moo dagg ba amatuma bale mu ne ko yow sa sikkiñ bii nii mu toll nii donc war naa mën a raxas duus yi nga naan amoo ak bale moom tam mu dégg ndigal bay bëgg a dee jël sikkiñ bi ba mu nee sëgg rek ci la gis yàlla suñu borom mu am ngërëmal yàlla kon lii ñuy def nii bu ngeen yaakaar ne ak ñàkk fayda la ak ngërëmal yàlla lañ ciy jëlee ak faju aajo adduna ak alaxira lañ ciy jëlee kon du ay caaxaan kon nag buñ ci nekkee nañ ci jëmbat fulla ak fayda buñ ci xaar ku ñu ci yàpp buñ ci xaar ku ñu ciy mere buñ ci xaar koo xamante ne si itam daf ñu ciy wax nag asudu noonu ñun bu mu ñu yitteel li ñuy yitteel rek mooy nañ fexe ba am ci loolu ngërëmal sëñ bi te dafa yombut loolu ku ko bëgg am fokk nga futteeku fokk nga liggéeyal sëñ bi ba saw ñaq génn te xam ngeen ni ñaq fa muy jógee sori na kon nag ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu fédération bi ndaxte wax dëgg yàlla seen taxawaay ci fédération bi am na solo ndaxte cotisation yi ñëw nañ nit ñi itam wuy si nañ liggéey bi loolu lu am solo la kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci commission yëpp nag commission communication commission organisation ak section Touba bi nga xam ne si itam ñoom itam jàpp nañ ci liggéey bi ak section de Rahman ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant ak yeneen section yi jóge ci àll bi yëpp kenn ku ci nekk fa nga jógee na leen leer ne fédération bi amee na la cant goo xam ne si xamul du mu toll kon nag dañ leen di bàyyi ak yàlla suñu borom mi nga xam ne si moo am fay ak sëriñ bi nga xam ne si moom lañ leen liggéeyal yàlla defal ñu ci xéewal fayal ñu ci suñuy bor jéggal ñu ci suñuy bàkkaar may ñu xéewal goo xam ne si bu déwénee benn murid rek moom mooy jaayante dal bi ak li ñu fi def loolu ci barke Cheikh Mansour. jërëjëf sëñ Maam moo wax ci kàddu sëriñ bi kon sëriñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëriñ Mouhamadou Diaw nee na mi ngi leen di nuyu ci kàddug sëriñ Cheikh Diaw Mansour di leen sant bu baax te di leen gërëm di wax ne liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon ndigal ñu woote ko mbooleem ahlu Cheikh Mansour Diaw yëpp teew nañ ci mbooleem soppe yi ak xarit yeeg wëllëre yi bàyyiwul kenn ñëpp teew nañ ci def nañ ci pëstéef bi nag ma nga tàmbalee ca ba sëriñ Cheikh jotee ndigal li jotali ko ay rakam ñu jotali ko mbooleem mbokki taalibe yëpp loolee nag mooy li nga xam ne moom la kër gi xam mooy bu ndigal jotee rek kenn ku ne gëm ne la koy defar ci sa loxo la nekk lépp loo xam ne ñoo ngi ko ci laaj lu ci waay man mu def ko ci ki nga xamante ni ne it am na yitte pour ñëw ci tool yi it noonee la ko sëriñ bi bëggee woon te nee na defee nañ ko noonu kon nee na woote na wuy si ngeen liggéey loolu na leen liggéey ngeen ba mu yegg jot na jërëjëfi Cheikh Moustapha Mohamed nee na yéen jot na seen jërëjëf nee na kenn ku ci nekk mi ngi ñaan sunu borom ci barke Baye Serigne Diaw Mansour daraja Cheikh Moustapha lépp loo fi indi ci gàllankoor yàlla na ko suñu borom saafara ñi nga xam ne it ñoo nekk ci àll bi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw te seen yitte jëpp di ñëw nee na boole leen ci ñaan gi boole leen ci yéene ji ak yitte ji ndax kenn ku ci nekk defe nga na nga mane noonu la ko Baye Serigne Diaw daan waxee na kenn ku ne defe na nga mane nee na Serigne bi nee na kenn ku ne defe na nga mane loolee kenn ku ne def na ko ndax kat liñ doon laaj kenn ku ci nekk def na ci sa wàll def na ci saw ñaq te ki defu ñaqam ak ki ñëw ci tool yi ñoo bokk benn yéene ndax ki defu ñaqam daa bëgg ñi ñëw ci tool yi am jàmm am xéewal liggéey ci jàmm dara du leen sonal ki nga xam ne daa ñëwit daa bëgg sëñ bi la mu bëgg ci tool yi ñu defal ko kon nee na ñoo bokk wàcc waay sëñ Mouhamadou Diaw nee na nag lii rek mooy yitte ji lii rek mooy bëgg-bëgg yi kër gi moom lenn lañ leen xamee mooy bëgguk sëriñ bi ak jaamu yàlla loolu dong lañ leen xamee xamewuñu leen leneen fu ci waay mën a nekk te nekk ca loola yaa ngi ci jibay sëriñ bi comme nekk ni mu nekkee ci jibay Cheikh Moustapha ñu nekk ci jibay yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon sëriñ bi nee na nañu waajaat te góorgóorluwaat te jaajuwaat te takkaat laxasaay yi te xam ne jërëjëfi sëñ bi ka ab soññee rek lañ ko war a def ab soññee ndax foo dem boo nee waa kër Baye Serigne Diaw Mansour ñu yëkkati la xoolaat la ñëpp nag taalibe boo gis rek bu présenté woon ne waa kër Baye Serigne Diaw Mansour laa bokk dañ koy xoolaat loola nag positif ba ak njàmbaar ga ak benn pas-pas bi mu amee woon ci digganteem ak sëriñ bi dong ko waral loolee nag la sëriñ bi bëgg kenn ku ne sax ci kon nee na mi ngi ñaan sunu borom ñu am jàmm am wér am xéewal mucc ba lépp lu sëriñ bi bëgg rek ñu defe ko na mu ko bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kon nañ ñëpp tàllal loxo ñu nangu ñaan amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin اللهم آمين اللهم آمين آمين يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين